Embouteillage bi mom dara na torop nit ñi mom depuis ñu duggati waan ba légui dal ci embouteillage bi lañu nek guddu na yett yag na mom buñu mënon dimbali ba defalat yeneen tali yo xamne ni dinañ ci mëna jaar mom dinañu arranger trop affaire bi mom metti na lool depuis bobu avant timis ba légui dal ñoo ci yoon bi ci ay 4h rek demi 16h demi waaw ba légui ñu ngi ci yoon waaw mais yalla baxna comme yalla def nañ duggu nañu bir tiawon xamna legi ñu yegg inshallah noppaluko togaay bi metti na torop mais nak jar na ko quoi waaw bes biñu andi fi mom jaral nañu ko jaral nañu buñu togon lu gëna yagg lol sax mom dina bax inshallah mom fi rek mo xat quoi mais yoni mom xatuma wax deug yalla mom waaw xana def ndank rek baña teggi baña def dara waaw top embouteillage bi bo tay avancer nga avance top sen ginnaw si yar ak teggin si waaw si yar ak teggin quoi discipline quoi waaw lolou buñ ko defé bu sama yaal nañu gamu ci jaamu ñibbu wat ak jaamu ma ngi jëgë Jurbel han Jurbel Jurbel ah Jurbel waaw alors nga wax ñu yoon bi ma séré na rek waaw yoon bi dé alhamdoulillah tan na wu bax dé mo di do nga ko sonu dé ah waaw son na tra depuis kañ nga fa jëgë non barki dem la fa jëgë danaka ñitt fan dal waaw Mbaye Fall fan nga ñëwé di kémer ambitage bi naka la xat na torom mom gamu ngom ñi ngi sant señ bu bax am nañ xaalit liggey bi doxna yalla yalla tek yon jam rek waw nas waw torop kay len ken ñepp fekk ko ëlëk dewen inshallah bu soba señ borom emprunte ñepp content nan señ xol sedd nañu waw er mbawra ngi nak waw waw yon bi nak sant yalla bu baakha baax ñu ko sant yalla bu baax lepp dedet amuñu ci won nak lepp yonenti bi jar nako mais embouteillage bi xawna metti dal waw tout na waw mais nak yonenti bi jar nako xawna metti du taway sant yalla bu baax baax rek sefer yi lo am pour wax len bon xana dal ñu def dank te xamne bis bi yonenti bi moko mom xaaliss biñ ci dajale ñu baña ci baye xel ba baña daw dank baña def dank indi ñi nga xamne ay pèlerin lañ di wursi tuyaaba ci jamm ñu mëna déllu ci jamm luñu am ci wërsëk mu tuuti ak mu bari ñu doylo ko pour mu barkel lool mom ñing ko ñaan ñaan itam xalé yi nga xam ñoo yor moto yi liko khalifa bi di ñaané ñu def buñ mëna jël ay auto mo gën ndax gis nañ ni yaqku yaq accident yi ci am barna trop dal ñaan yalla yalla def ñu gamu jamm ak salam ñu ñew ci jamm yu yonentib delu wat ci jamm ni ko sidi haaj may wax ala adimu laylal wilayati hasbatan idha lam yakun nahwa alharami adulu mu nek dal yoon bo xam yoonu jamm lay don ak salam inshallah gamu gi mom mashallah neena lay ci fega go wa nang gondam mom wa salaam wal rahmatullah wa kontan nan wa wa ci boy bi def dank rek do na jamm seriwul ana lol accident ni wañu ko rek yalla baxna nga respecté client ya waaw wa akher bi.